Juste que avant tout dañuy sante yalla di sante yalla bu baax di remercier tamit coach bi di remercier équipe bi toute l'équipe parce que yomul quoi yomul di gëna sante yalla tamit bu baax ban jangal nga def ci marché bi am ngeen ndam mais gis nañ aussi bi sanoo mu def ci marché bu am solo waaw juste que loolu mo nekkon objectif bi ñeu wone suñu bopp comme ñepp nuñ ko daan defé ñu xam ni defaguñ dara parce que lu nekk suñu kanam moo ko faa sano poste bi ngay jouer poste bu am concurrence la bu metti bi defek nga fay grand nak la sano di sentir ko waaw dama sens à l'aise parce que damay jang ci ñom tout temps dañuy waxtaan ak man waaw dima jang lu bari parce que ñom ñu mu fi jitu tamit sa intégration nak la demé waaw comme ni rek ñew ñu yaatal ma dima wax koy taxaw loy def affaire yi mu di yoon ci merci.